xam nga damay faral di wax le français c'est une langue de querelle, une langue d'intellectuel, ça il faut le dire, mais passewul foofu benn garde-fou bu ñu dugal ci biir langue bi amul te français yi amuñu cawarte réorganiser ko catastrophe moo tax ku ñuy yar jàngal la yaay dàq xuloo ci àdduna waaye doo def lu sotti moo tax ñuy jàngal ñépp avocat lañu waroon a nekk waaw ça il faut le dire. bu ko defee anglais yi nag l'anglais c'est une langue d'énigme, une langue d'orgueil, ça il faut le dire, qui s'est imposé d'ailleurs à tous les niveaux. Mais gis nga anglais yi ñoom itam li mu jur ci ñoom seen yëpp a ngay yàqu. D'ailleurs il commence à se lasser de cet aspect énigmatique de la chose. ñu nga ca ñoom borom yitte lañ mais xam nañ ni bii doxat parce que bind loo dul jàng loo dul bind kenn xam ko. moo tax lugal arabiya amul morom ci kaw suuf mais ñi koy waxee xamuñu ko. waaw ñi koy waxee xamuñu ko. moo tax yàlla li mu gën a fonk ci adduna nga xam ni moo ëmb univers bi benn baat la wante du ko tuddagum ñu ngi ci biir nag baat yi nekk ci al-lugha al-arabiyya. su ko defee mi ngi topp rekk ñu mu jëkk a may pour ñu xellu baat bi mooy égyptien yi. l'Égypte antique ñoom xellu nañu baat bi te mooy baatu mémoire. mooy baatu mémoire moo ëmb univers bi. bu ko defee ca at yu jëkk ya ci égyptien yi am na lu ñu daan tuddee sécheresse. mu dox junni at ba mujj ñu di ko tuddee sécheresse. un kër remplacer un x fekk borom bay liggéey rek en tariq al fitra waaw ba mu tabbisi ci loxo arab yi war ko tudd te ñoom dañu bare ay garde-fou. waaw ñu ni naka lañ ko war a tudde fekk borom bi ci alquran moom tudd na ko ba noppi. parce que signe bi il faut que zaal il faut que mu remplacer ce. waaw parce que ci garde-fou yi la bokk te lu day la mémoire nga di ko tudd te xaraf ba garde-fou nekku ci catastrophe moo tax ñu ni daal min alxuruf alraxwa almutasawita yuntaq biha fi ma bayna alasnan mais bul forcé bul forcé mukk waaw min alxuruf alraxwa waaw المتصوتة ينطق بها فيما بين الأسنان. C'est une lettre fricative interdentale, un peu sonore.